bëggoon ci profiter muy littoral bi nga xamne moy dem vers le pont noiro fiñ daan wax pont noiro ta ma tuddu pont serigne bassirou mbacké président de la république son excellence Macky Sall il y a 3 ans ou 4 ans da fi rombu woté né ma fi ni mu mel jaaduul xolal le ministre Ablaye Diouf Sarr bobu moy collectivité locale na la dimbalé ngeen out de gros moyens engins ngeen débarrasser fofu défar ko ñu xey di recenser souba ba 4 heures ci ngor recenser ñepp ñi fa nekkon outal leen site de recasement pour défar corniche bi muy littoral limay wax nak dinañ ci waxat dana ci wax autorité yi nga xamne ñom la ci wara waxal pour ñu xam situation bi xew lan la xamne aussi mairie daf ko wara aménager parce que lolu ndigalu président de la république la ku dem dakar romb corniche bi ni mu mel nga gis ñi di def sport ñi am fu ñu tok mu nekk lu taru te ñu koy défarat kon war nga xamne littoral pour défar la pour kaw la nit ñi am fu ñu fexlo bu ñu bëgge def sport dem fa bu ñu bëgge tok fexlu dem fa te lolu manké na ci kaw la lool te lolu souf mo koy joxé kon nak bu féké né dañu am ñi nga xamne dañ leen fa yëkëti woon tek leen fenen pour défar fofu bala défar bi di paré parce que ñu ngi ci ramblé bi di lijeenti ay moyens pour défar ko ñu dina yëg nañ né dañ ko joxaat ñeneen ba ma dégg ay sortie mécanicien ya fa nekkoon may wax né mairie Kaolack dé joxé wu ko té mairie Kaolack li président Santane dina ci dem dinañ ko défar ku bëgg féxlu ma ñëw fu mëna féxlu kon nak li dama koy def message bo xamné bu fekké na am na ño xamné ño jël responsabilité attribuer lool ñu sét ñu koy lijeenté ñoñu xolal leen fenen mais fofu du luñuy yëkëti nit ba paré melni ñaari citoyen Kaolack mo fi am ñi ño wara jox ñeneen ño fi wara nek loolu mom du lu jaadu kon nak dama né won na ko fi wax ma bëgg nak ngeen baña noyer suñu arbre de Noël bi tan xalé yi bégal leen won leen tamit né leen seen parents yi nekk ci mairie bi ñu ngi liggéey bu am solo bo xamné askan bi lañ koy liggéeyal kon war na bu fekké né at mi ngi jeex ñu fété Noël ak ñom sant leen gëreum leen ñaax xalé yi won leen kené leen kené ñom ñoy avenir ëlëk té li ñuy def ñom ñoko mom ñu def ko nak suñu début mandat ba tollu fi kon ñu ngi ñaan équipe yi nga xamné ñoy ñew ñom tamit ñu mëna bayyi xel ci loolu xamné xalé yi ci fête bi lañu bok li yépp dañ koy def pour bégal leen pour wonné leen ñom ñoy ndaw yi nekk ëlëk ay mat ñu téggu ci fi nga xamné seen parents yi fi lañ leen tek déggal leen jang bu baaxa baax pour que ñom tamit ëlëk ñu mëna jël relève bi may wax né rek tamit parents yi tay bu féké né mëna ñu def li dafa fekk ñom tamit ñu waccio ak seen liggéey li ñu wara liggéey ci bureau municipal ñuy gëreum bu baax la commission sociale bi nga xamné moy organiser chaque année di jël gëreum né diko tek ci loxo seen présidente muy madame Li Diegane Wal ak ñom Ami Mbodj ñom Ngone Ndiaye ñom Aliou Ba ñepp ñi nga xamné tay ñu ci commission bi di ci liggéey mais béral bu baax bureau municipal ak conseil